teres nag lu gàtt la loo xam ne waris na ko leeral ci jotaay ndax ñu bari ko laaj mu jaaxal leen mooy ndox mi nga xam ne feeñ na ci biir Touba te ñu bari ko laaj te xamul ñu demee mbir la moo xam ne tàmbaliwul tey lu xaw a tàmbali ci ay at yi yëpp la lu mel ne am nab la bu fa boo demee di tàmbalee ndaamaatu jàmm gaal ndaw bari na ndox mi di génn ci biir kër yi jóge ci suuf seen loolu nag yàgg nañ di ko waxee ne yëpp ba yàlla def nag ci mois de juin bii weesu bi ñu kooree ba ca yoonu ci topp ci yoonu liggéey boole maa dem Daaru Salaam fekk sëriñ bi yoon yoon bi ma ñibbisi waaye daay Muqaddamatul Xidma ndax ñoom la sëriñ bi taxawal waa armée bi ñu gis fa ndox mu baree bari ndox ma di sotti ku ñuul ay moto boobu maa ko ba gis ne dafa continuer di ndox bi di gën a génn bañ ci jaaxle ñu dem ci sëriñ bi ndox ko sëriñ bi nee bu ma ñibbisee mu boole ba ma diggee ñibbisee sëriñ bi wax ba moo ko waxee ba sensé yi lañ ca doxi jéego loolu boo nawet bi ak seen ci catu mois de juin la ci laa woo ministère bi yor wàllu ndox mi ndax xamuñu woon lu mu doon muy sëriñ Mbaye Thiam ma leeral ko ma ko waxee déglu ko mu ne dana yebal ay équipe yu ñëw xool si ba xam ci biir loolu rek diggante mois de juin ba août ci lañ dem ba xam ñoom lay gis ba xam ne loolu mooy yaay benn bi mooy tiwo yi ci biir Touba lii seet dafa bëri boo xam ne mën na 50% ci li boo gisee forage bëri Touba daanaka ëpp na fanweer bu ndox Touba yi ñàkk ndox loolu bëri forage yi yëpp ngay dox waaye bu forage yi doxee genn wàllu forage yi ci suuf yi loolu bokk na ci li ko yokk te suuf si dafa de am lu mel ne ban am calcaire moo ko téye bu mënut a yàlla ba ca gis am na loo xam ay déglu yaa ngi dégg jaay yooyu nga xam ne ban la moo tax ndox mi di fatt bu boolee xam ngeen ndax ñu juddoo ndox mi ñuy jëfandikoo ci kaw mooy di ci robinet rek li ñuy fóotu lu sotte lépp day jaay ci nag duggaay ci biir jàll boo amee loo ko fàtte bu jàll loolu rek moo am ci yoo xam day génn ba jëlee si am ci yoo xam ak dex la boo xam ne dafa jaar ci biir dëkk bi jàll dex boobu nag yàlla def na kii maanaam ci mosquée bi sell yu mel fi jaay boobu la ak yu may jaay ñëpp daal di ko fii te xamuñu ko lu doon kon Sëriñ Tuubaa ba muy woy jàkkaarloo nag dex ka rek lu kii maa ngi am des ndax ñu bari dañuy wax dafa war jumaa ji waaye jaaru ci biir jumaa ji ci génn li ñu gisoon da woote dafa war jumaa ci suuf am na ci barab yoo xam ne boo gasee dana yées genn wàll la sama génn waaye ñaan ci bi nga xam ne nag yàlla def na lu toll ci fukki fan juróom ñi fi gën a yokk ci dem sëriñ bi woon laajal ma ko xam ne ma leeral ko sëriñ bi ci bopp moo ma jox leen ma wóor ko ko jiite leen sëriñ bi wax na ma leeral ko xamal ko fi mu toll ma ne ko na bàyyi lépp ci loxo dana yebal ay technicien mu laajee ña gën a xarit ñu xool ba xam ne mbir ñu fexe ba kàll ko benn kàll ko mu ci kon loolu lañ ci ñëpp seenu xel te xam ne ndox moom lu yàq ak sëriñ Sall daaw lu mu yàq daa defal ko waaye tubaab lañuy xel ñëpp daal ndax comme ñu ala ahli bi may jaay loolu def na daaw boobu géej kon sëriñ tubaab ji fi dafa nekk ba sëriñ la daaw
lépp loo ko suñu borom boo xoolee li nar a xew sama ginnaaw lépp njëriñ dama ko suñu borom wane ba faaw neewoon na sama biir ñëpp nag bii daa aafati wala kafari bi jox kon seen xel na seen yaakaar gën a toll te gën a jël suñu lépp nag jëmoo ko ci liggéey si dafa nekk te xam ne loolu mooy